wax de nga xam ne sama ngëm-ngëm la. di nga jàpp yow. muy sama yëg-yëg. muy Sénégal bokkul ci coupe du monde bi. ça va nga ne. waaw France 1 ak France 2 ñoo nekk Qatar de football Sénégal demul daal qualifié na waaye demul. Sénégal demul. waaw lu tax man boobu yëg-yëg la am quoi parce que. waaw lu tax am yëg-yëg am naa ci sumay argument. parce que Sénégal demul loolu maa. waaw léegi dama lay laaj Sa Ndiogou. waaw. équipe nationale du Sénégal. war a départ fii ci Sénégal. jël drapeau bi dem yóbbu drapeau Sénégal ca Qatar représenté ñu. waaw. naka nga mën a nangoo. est-ce que gis nga fii ci Sénégal benn jour boo xam ne dañ ne la jour la buy jëm Qatar ñëw na fi gis nga ko. bu ñëw fii jour yi teguñu seen tànk ci réew mi. problème mu temps. France lañu dajaloo baal ma ñëw rek. France lañ dajaloo ñoom. waaw. ba ñuy jóge France. waaw. di dem Qatar. waaw. yoruñu lenn luy symboliser ne ay sénégalais lañ. parce que drapeau bi rek moo ñu lié. te yoruñu woon drapeau bi seen loxo yi neen lañ fa déparé. waaw. problème mu temps boobu nga wax. waaw. jour yi ci àdduna bi yëpp ñoo bokk calendrier. amul jour bu am temps. te jour yi yëpp dem nañ ca seen réew jël seen drapeau réew. dem Qatar ba mu des Sénégal. loolu manque de patriotisme gu wet c'est këng la. te it comme France lañ déparé nan leen jàpp équipe nationale de France ba keroog ba ëllëg. parce que non parce que gis nga Sa Ndiogou. waaw. dañoo waroon a ñëw fii. waaw. ñoom ñëpp wala boog bu amee ñu amul temps ñu teggee foofa waaye li ëpp solo mooy capitaine bi ak yenn ji joueurs yi ñëw. bu ñu ñëwee jël drapeau bi fañ ko war a jëlee. ñu ñaax leen. ñu dugg ci bis bi booy yi daw topp leen nit ñi ko am soo tuur ku mën a ñaan. ñu wóor leen ne ay nit lañ bàyyi gannaaw yi nga xam ne ñu ngi toog di leen déglu. mais ku mel ne Ismaïla Jacob mooy keroog Abdou Diallo. waaw mi génn ki ko remplacé suñu latéral bi. waaw. Ismaïla Jacob latéralu gauche bi. xamul Sénégal. Allemagne la juddoo. teggee fa dem France jóge France dem Qatar kooku nal moo ko xamal ne Sénégal lay footballal. man dafa am manque de patriotisme goo xam ne du booyi sax. waaw. mais ministre bi Yankhoba Diattara ak fédération bi. waaw. duñ ay patriote. équipe bi du équipe bu Sénégal supporté wu ma buñ leen gagné wu ma ci benn métti. man amoo ci métti. oui parce que du équipe nationale du Sénégal. ay équipe bi moom nga doon tàccu sax baari ñoo jëloon Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique bi ñuy dem. dama amoon yëg-yëgu ne sénégalais yi ñoo dem. parce que fii lañ ñëw. waaw. dem ci palais bi. jël li gën a rëy ci ñun muy suñu drapeau lii. jël ko yóbbu fa yóbbu nga xam ne ñun dañoo yóbbu ñun sénégalais yëpp lii dañoo concerné. ñoom nag bii yoon bi ñuy dem ay booy leen ñu dajaloo ci Europe ñii jógee Allemagne ñii jógee Hollande ñii jógee France ñii jógee fee ñu dajaloo. ñoom dem ci seen coobaree bopp jaaruñu fii. yoruñu suñ drapeau. kon aw ma ak ñoom man. mais jox nañ leen drapeau bu foofu. drapeau ba ni ñu leen ko joxe. léegi nag foofu laa bëgg a ñëw. mooy gis nga Sa Ndiogou. waaw. dañoo waroon a ñëw fii. jël si drapeau bi yóbbu ko parce que gis nga ab seet. léegi nga gis seet boo xam ne moo la gën a xam fi muy sëy. waaw waaye doo ko téléphoné naan seet bi fekk ma Padoa ma Fatimata Sëy mi bu doon sëy nga woo ko téléphoné ko Fatimata Sëy fekk ma Padoa ma ngi ci taxi ma yóbbu la nga dem sëy. pourtant mën naa nekk ni. seet bi di war a yor waaw mais pourtant am na seet yoo xam ne ñoo xam fi ñuy sëy sax. ndax ñoo fa labante bañ takk leen. mais seet boo ko doon jëlee ñeme woo yow mi moom seet bi waa ko demal sa bopp. waaw da ngay yebal say bokk. ñu dem bu ñu demoon fekk seet beeg yaayam dong toog bu ñu ñëwee dinaa la wax xanaa ci sëyut danay bokkam lu nekk dafa am nu mu mel gis nga àdduna bi yëpp mënuñoo dem ba seen réew jël seen drapeau réew dem teewal ñu ñun Sénégal ñuy teggi di jaar ci ay dëkk yoo xam ne dëkkunu fa man loolu aw ma yëg-yëgu ne man Sénégal mooy football man sama dëkk laay wax nag de voilà amoo yëg-yëg bi match bii jàll tamit bu ngeen ko pertee dem ngeen xam ne Macky Sall moo leen ko perte loo match ban waaw bii passé lu tax nga ne ma Macky Sall du mu am naa jaar gi demoon na seetaan parce que 24 heures avant match waaw 24 heures bu fekkee da ngaa bëgg a seetaani match bi nga teel a dem mais bëgg a dem seetaani match bi bu mu tax nga jël calendrier joueurs yi nga tënk ko ci sa calendrier yow nga def ko sa calendrier waaw moom calendrier am la joueurs yi demee mais demul ci calendrier joueurs yi moom Macky Sall te loolu dafa yàqal équipe bi parce que 24 heures avant match dañu aaye jour mu wuyu téléphone dañu aaye jour mu gis ay visite boo xam ne mën ngaa ñëw di ko perturber wala sax nga seetaan télé wala lu bokkul ci match bi Macky Sall 24 heures avant match bi waaw keroog avant 24 heures avant match bi keroog dimanche la jëlee booy yi ci hôtel bi ñu nekk yóbbu leen tant que jour bu taxawee tuuti day teel a day chargé tant que sportif mu jël leen déplacé leen di leen dugal ci ay cérémonie yu kenn xamul ba booy yi amuñu concentration ci match bi dem ñu gagné leen kon Macky Sall moo leen perte loo match bi oui loolu mooy dëgg waaw équipe bi Macky Sall moo leen perte loo équipe bi liñ ñu def nii man liñ ñu def man damaa jàpp ne buñ gañee ba liggéey ñu defaat ñu ko waaw ba liggéey ñu defaat ñu ko jour yëpp jour ci àdduna bi yëpp
jour bu am jot amul saa nekk amul saa jóg. amul jour yëpp a bokk calendrier ñoo bokk jour bu ñu jël pause. ñoo bokk jour bu ñuy départ. waaw jour yëpp am nañ jotu dem seen dëkk yi. jëli seen drapeau. waaw jouru Sénégal yi amuñu jotu ñëw ci dëkk bi. bi ñuy dem Qatar lan moo tax yóbbaale wuñ suñ drapeau ñun. d'accord jërëjëf Cheikh Bara ñu bëgg léegi ñun ñu toog fii di leen jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye ci analyse bu am solo boobu nga xamante ni moom lañ leen indiloon tey jii yow mi ñuy seetaan ñu ngi lay ñaan bu fekkee yaa ngi doog a jot suñu vidéo nga abonné activé cloche notification bi vidéo buñ dugalati nga mën a bokk si ñi koy njëkk a seetaan